salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñuy topp ci Askan Wi TV tey jii ci dimanche ji xam ngeen ci la waa Yewwi Askan Wi woote woon wax ne dañuy dem kër Ousmane Sonko ngir jëli barricade bi nga xamante si ne moom la force de l'ordre yi def foofu ci lu jege weer boobu ba tey Ousmane Sonko mënul génn waaye tamit kenn mënu ko seeti. ñu jëloon initiative nag ne dañuy dem tey jii ci dimanche ji bu 3 heures jotee ngir daal di dindi barricade yooyu nga xamante si ne moom moo nekk foofu muy loo xam ne nag man de ci sama xalaat xool ba sonn waaye njariñal action boobu wax dëgg yàlla gisuma ko ndaxte sax doon naa wax ne xaj na dañ koo def ngir Macky Sall mi nga xam ne dafa waxoon ne dafa war a jël kàddu ci dimanche gi ñu perturber ko ba xaw a yëngal géew gi nga xamante si ne fu ñu tuddee Macky Sall danañ leen tudd ci bisu tay bi ngir que caméra yi bañ a braqué wu rek ci Macky Sall waaye tamit ñu mën a indil leneen Macky Sall ci côté bi loo xamante si ne faaw nit ñi wax ci waaye bi Macky Sall fombee wax ji nga xam ne waroon na ko wax ci bisu tey bii de daanaka seen initiative boobu dama cee gisatut solo su bëree bëri ndaxte gëwuma sax ne ñoom ñi nga xamante si ne ñoom ñoo woote loolee est-ce que sax dinañ wàcc si ci terrain bi muy waa Yewwi Askan Wi ndaxte ñoom ñoo jël initiative boobu ñoom ñi jël initiative bi nag su fekkente ne benn parewuñ pour tabaskee ci kaso bi maanaam seen détermination bu yéggul foofu ci ne ñun day lii ñu jël comme initiative tey dinañ ko def même bu fekkente ne daf ñuy jaral ñu tabaskee ci kaso bi yaakaaruma ne seen mbir mi danañ ci am liñ ciy bëgg même bu doon te ne publicité lañ ci bëgg yaakaaruma ñu am ko ci ndaxte pour ñu mën ko ci am il fallait que ñoom ñoo ñëpp forcément ñu wàcc si ci terrain bi te est-ce que dinañ wàcc si ci terrain bi li gi des bareetul ci ay waxtu ngir loolu am nañ xaar ba xam ne dinañ ko gis waaye njortuma ko te bu ñu wàcc si ciwul ci terrain bi it gëw ma ne dina am ñeneen maanaam ñi ñuy woo naan leen ñëw leen ànd ak ñun ngir ñu dindi barricade yi gëw ma ne dinañ leen wuy si kon loolu yaakaar naa ne loo xam ne la bu doon luñ mën a fomm nii fomm ko day mel ne mooy li gën ci ñoom ci sama yaakaar ndaxte gisatuma ci benn solo daal su fekkonte ne Macky Sall dafa waroon a wax tey sax di nga gis solos yëngal tuuti bu ko defee au lieu caméra yi di des ci Macky Sall mais caméra yi tamit mën a braqué wu ci ñoom waaye comme Macky Sall waxul te gëm naa ne ñoom ni ñu war a mën a yëkkatee mbooloo mi du ñu ko mën a defee noona te it gëw ma ni ñoom ñëpp it pare nañu pour dem ci kaso bi ngir tabaskee fa kon gisuma solos ne dañuy wàcc ci terrain bi ci loo xamante si ne nekkut loo gëm dëgg-dëgg ndaxte booy dem bay wàcc ci terrain bi loolu dafa war a nekk loo xamante si ne da nga koo gëm nga xam ne da ngay pare yow pour delluwaat sa kër ak pare pour jaare fa dem ci kaso bi waaye est-ce que ñoom pare maanaam nii pare nañ ngir jaaree fii ci wàcc gi ñu war a wàcc ci terrain bi dem ci kaso bi su fekkente ne pare wuñ pour dugg ci kaso bi ça veut dire que ne du ñuy dem à fond bu ñu demul à fond moo di ne seen mbir mi bañ koo def moo gën ndaxte mbir boo ciy dugg te pare woo pour dem ci ba jeex nga bañ koo def dafay daal di gën nga def ko surtout nag lu jëm ci wàllum politique ak lu jëm ci wàllum woote boo xamante ne da nga koo def nit ñi ñëpp toog di la xaar ci naka ngay doxalee su fekkente ne pare woo pour dem ba jeex rek bañoon a wootee day daal di gën sa woote googee kon gannaaw li ci des ci ay waxtu ngir ñu acté li ñu wax ne moom lañ bëgg a def bareetul nañ toog déglu waaye day su ma ci gisee loo xamante si ne maanaam day wane ne nit ñi parewuñ liñ doon wax dañ doon xumbal rek su ci amee du ma bett ndaxte loolu laa gën a gëm que ne dañuy xumbal nii waaye li ñuy wax dëgg yàlla nekkul luñ gëm-gëm dëgg-dëgg
te it teguñu benn stratégie boo xamante si ne dana wane ne lii franchement luñ gëm la te it lu leen mën a andil dara la daal loolu moom wax dëgg yàlla gisuma ko solos ne dañuy dem jëli fa barricade yi te pare woo dëgg ci li la ca war a mën a fekk te loola mu di nekk tabaskee ci kaso ba loola dafay mel ne boo ko parewul la ngay wax da ngay xumbal rek waaye nekkut loo gëm te ku ci parewul pour tabaskee ci kaso bi ça veut dire que ni pareegoo pour dem kër cité kër góor gi lii mooy lii dëgg kon nañu toog xaarandeegoon feeg 3 heures ba 5 heures ba xam naka la ñuy réagir jërë ngeen jëf lu ci am ci gannaaw gi danañ si jël si joxe ci sunu xalaat jërë ngeen jëf mbokk yi